ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi ci ba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu mu laaj nag ñu dugg biir. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu laa la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dee. jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci jàmbaar news nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ku ne xam na ne tey moo nekkoon le 3 novembre fële ci arène nationale Diender production moo ñu fa woon grand combat bi doxoon ci diggante général bu Malika ak jamteeri mu nekkoon combat boo xamante ne ñaari poids lourd lañ mais ñaari xale yi ñoo xamante ne ay mbëru mbooloo lañ ay mbëru askan lañ ay mbër lañ yoo xamante ne saa yu ñu déparé di ñëw arène nationale mbooloo mu bari daf leen topp tey ñu gis xeex gis bëre ginnaaw loolu ñu toog cee koo xamante ni kenn du ko présenté ci wàllu làmb mu bëgg mu tojal ñu ko ci xeex ci bëre ci lépp loo xamante ne xewoon na tey ci arène nationale ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi su ko defee ñu weel waxtaan Papa Sow maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. Alaaji Jili maa lay siyaar lu bare di nuyu jàmm mi nga àndal ci caméraman bi aussi di nuyu ñu ñuy suivre yëpp ci Jàmbaar News muy ci réew mi di bitim réew yëpp ñu ngi leen jaajëfal ñëpp di ñaan ñëpp jàmm yàlla defal ñëpp jàmm. macha allah tey dafa nekkoon combat boo xamante ne ñi ko doon xaar ci wàllu làmb bari na mu nekkoon ñaari poids lourd général Malika ak ki nga xamante ne mooy jamteeri ñoom ñaar noo leen gisee avant tout. waaw d'abord ñu ngi félicité Diender production ndax gis nañ mi ngi bay waaram bu baax a baax ci côté boobu daal te mi ngi génne tamit ay doomu dëkkam kon boo ñu ngi koy jaajëfal di ko félicité quoi di ko wax ni daal gis nañ làmb ji tey macha allah gars yi wuyu si nañu muy côté Diender muy côté Malika aussi tamit ak ña fa bëri ñëpp waaw. ñoom ñaar seen wàllu état de forme bi nga leen gisee yaakaar naa ne ñaari poids lourd lañ wax naa ko sax ci biir reportage yi ne boo leen xoolee ku ci nekk war na di peser ay 118 kilos jëm kaw nan nga leen gisee ñoom ñaar. waaw bon xanaa dañuy njëkkee ci jamteeri di ko encouragé nag quoi gis nañ ni ñaari combat am yëpp bële sax moo gagné par point amertement waaw bii yàlla def ni mu perte combat bi kon ñu ngi koy félicité di ko encouragé di ko xamal ni sport nii la ku juumul doo daanu waaw ndax général Malika mooma daan loolu du gàcce général xool xam ne mbër la champion la moom it na fàttaliku démb bëgg démb bi muy daan ay doomu jàmbur ak ay mbëru jàmbur noonu la rek quoi defar waat rek xool li ko manqué mu newaat ci. ñoom ñaar arbitre bi sifflé ñu ci bari waxoon nañ ne bu ñu xeexee avantage jamteeri la bu ñu bëree avantage général la mais li ñu yaakaar naa ni gisuñu ko xeex nañ bëri nañ ci biir xeex bi bëri bi ban gis-gis nga ci am. non gis mu am moom mooy li ma amoon daaw laa indiwaat ren jamteeri man bi ma koy xam jam ndaama la comme man jam nag tey buy def ay 120 kilos gi demee noonu mooy jam mi ngi yàq carrière am jam téeri moom dama naan la yow waroo dépasser 105 kilos yi waroo ko sax am mais comme que làmb la poids bi amul norme mais na wàccee poids am ba ay 105 kilos 105 kilos na ko wàccee na bàyyi leen lépp mu dem mu wàcc ko ba ay 105 kilos ay 100 kilos bu ko defee day moom boppam ndax jam téeri bu la mësaan na téye boo bañee mu romb ci flanc yi excentré les yeux nga bañ day centré boo bañee sax mu dëpp défense bi dëpp stoppeur bi làq ko enveloppé ko mais tey bu dee da nga dem ba surpoids mënatoo am li nga amoon day jafe wala mu yëndalu suuf yëg la ci kaw gis nañ ko mu dóor fi ay nit loolu ba taay dóor na fi ay nit loolu ba taay mais nag am nga poids booy jël sa lépp day téléphoné moo tax moom li ma koy njëkk wax mooy di ko conseil comme rakk ak mag mooy il faut mu changer méthode d'entraînement mu demaat di bëre lu bëri di daw ci tali bi lu bëri régime bu wàññi poids am bu am poids de forme moom mu doog a ñëwaat sinon nii poids bi moom pour muy daan gars yi ak fi ñu bëgg a bëreel day jafe ndax li mu mënoon rek tey mooy indi état physique boo xamante ni ci gaawaay ndax mën na bëre trop ci gaawaay lay daan général Malika mais bu ñu tollee ay sens te général ëpp ko taay ak ëpp ko yenn yu bëri da koy xaw a handicapé quoi côté boobu nag côté jam téere la mu wàññiwaat poids bi ndax poids bi moom poids bu bëri bi amul njëriñ da lay sonal da lay tere def lépp da lay tere def lu bëri da la koy tere def waaw. ku ne xam na ni général Malika ndaanaan la ci wàllu bëre mais tey xeex bi mu indi ñu bari séentuwuñu ko woon ci moom waaye tey dafa ñëw dëggal boppam ci wàllu xeex tuuse jamteeri mi nga xamante ne bokk na ci ñi gën a naqaree tuuse ci làmb ñu xeex jamteeri jël ko
ba ni mu mujjee am ndam ci kawam Général Malika loo gis ci moom tey. Zé dafa bokk ci làmb. Zé dafa war a fayee ko ay millions comme ñëpp. Zé mbëru commune la. commune Malika bi Zé mbër la fa boo xamante ni dafa bokk ci mbëri yu gën a bàyyi xel ci commune Malika bi te it mu toll ni mbëri toll mën li mbëri mën kon tey jii xam ne moom ñu mu nekk dool ci làmb ji yëpp tey ñu ngi fayee ko ay 50 millions jëm kaw. mooy ñu neen ba pare dool ñu si ëpp rëcc nañu te mu dafa war a dabee mooy li mu doon def benn rek dafa war a def ñaar ba ñett. te tey boo gisee mu yokk xeexam yokk physique am yokk bërëm mooy Zé gisul lu dul dugg cour des grands te cour des grands li koy joxe amul tricher mooy da ngay entraînement bu métti bu jaar yoon moo la fay dugal. kon moom ñu ngi koy félicité di ko wax ni daal fi mu teg tànkam baax na bu mu ko teggi da gën a yokk ay liggéeyam gën a entraîné. waaw ndax xam ñu mu sekkal làmb ji ay nawlew ñu mboppatandoo defandoo lépp daanante te ñëpp tey ñi ngi avancé moom sax mi ngi avancé certes moom mais mu gën a yokku rek. mu gën a yokk laa ko wax ne ko maay booy daal moom sama rakk la sama lépp la booy bu ma jox cër la depuis nag li mu ko wax rek mooy Zé fi nga nekk baax na fi nga téye baax na gën a la waaw gën a la téye waaw tey wax naa ko sax ci biir làmb ji bi mu ñëwee gis naa mobilisation boo xamante ni mucc na ayib jafe na mbër di ko indi mais tey yaakaar naa ne tundam boobu yëpp gunge nañu ko te loolu dafa mel ni dafa joué ci biir combat bi ci sañ-sañ ci xeex ci bëre ci lépp loolu am na solo ci combat. waaw yow boo gisee tey jii mburu Pikine yi Pikine laa mën a jël quoi mburu Pikine yi yéen sañ-sañ yi na am parce que doomu Pikine daa mën doomam Pikine dafa mën ay doomam tey Général Malika génn bi ko gaa yi génnal tey biir ñëw bu ñu ko dolliwaatee ak ku taxaw ci kanam mbooloo mi yokkaat ku taxaw ci kanamam yàlla moo xam kii daan de waaye kooku dina am problème te Zé wax dëgg yàlla ku ko seetaan bu bëri xam ne daa mën a bëree doy ni mbëri toll bëgg na li mbëri bëgg am na sañ-sañ kon leen moo ko manqué woon mooy li ko indi wuyu si tey mooy mbooloo mu bari wuyu si ko tey wax rek waa Malika mi ngi encouragé Malika yëpp mi ngi félicité Malika yëpp leen wax daal seen taxawaay rafet na gën leen jàppale mbërum Malika yi waaw ñu ñëw ci aspect technique bi tuuti xeex nañ ku kii recevoir na ku général moo njëkk recevoir ku jamteeri xeex ñu dolli jël jamteeri jël ku ci biir bëre bi loolu nan nga ko gisee waaw dafa am lu gars yi di jaawale gis nga ku kenn du ko jël te ku kenn du ko ñeme gis nga coup bi yàq làmb wala coup bi yàq sa combat en général moo xam discipline boo mënti def coup bu ndaw lay nekk mais combattant saa yi jëlee coup li mu war a njëkk a def mooy danaan teg xool waa ji ci ay bët récupérer affaire bi quelques secondes dina wàcc nga doog a defaat leneen mais tey yaa ngi jël coup di wan ñi ci tribune bi de man dama am ngor dama am ñàmbaar ñàmbaar bi nga koy wan da nga koy wane ci xel mooy man bëri naa fa ay combat yoo xamante damay jël coup yu métti mais du ma ko wane du ma ko wax soit damay génn stade bi ñu gis bët bi muuru yow kañ la coup bi dal nga may leen dal na ma ca njëlbeen ba comme bi may bëree Lac de Guiers 2 rek ci biir laatoo Lac de Guiers doon na ma coup boo xamante ne damay gis Lac de Guiers ci kaw ak ci suuf ak am benn bu ñëw ci digg bi ñett nii xam nga boo xamul da nga naan lii gàllaaj la bu dee mosoo jël coup da ngay yaakaar ni yow ay gàllaaj la mais du gàllaaj coup bu dalee fu mu war a dal soit nit ki day nekk nii def nii wala nga gis muy yëg di wax ça dépend daal nu muy moo dul leer bu coup dalee loolu lay demee moo tax boo jëlee coup rek li nga war a njëkk a def rek mooy nga taxaw récupérer ba coup bi wàcc nga doog a def leneen li ngay def mais nga jël coup di forcer moom day yàq sa làmb comme li ma dégg tey noonu la Zé def kii jam jël coup ne ko waa ji ñëwal non non saa jëlee coup gis na ni day jël coup reetaan foo kaf récupérer mu ñëwaat da ngay xool coup bi Modou Lo jël contre Ama Baldé direct bi xam nga gis nga ko wala gisoo ko lu ko bett la tëf Modou taxaw ree xam Modou bu jugoon tëf rek daw di fayeeku mën na fay amee dara mën na may Ama Baldé benn affaire mais dafay nekku direct bi tëf noonu teewul dafa ree taxaw xool ko yëngal bopp bi taxaw xool taxaw fi mu taxaw xool di xool waa ji ñëwaat mu wàññi benn pas waa ji ñëwaat mu wàññiwaat benn pas comprendre nga professionnel boo jëlee coup li nga war a njëkk a def mooy da ngay taxaw xool lan la gaynde sax boo xoolee àll gaynde boo nee bërët bett ko li mu njëkk a def mooy day daw wala mu arrière ba pare taxaw xool lan la ñëwaat mais tey jii mala yi booy xool ci mala àll yi rek di nga xam lu bëri ci xeex mais te nit léeg-léeg dañuy excité dañuy gis nit ñi ngi taxaw rek du ma arrière déedéet da nga war a arrière bu arrière jotee da ngay arrière bu attaqué jotee nag fa nga war a attaqué saa yu ko defee loolu ku koy def moom waxuma dina la duma de wala dara mais say duma du bëri te li ngay duma dina bëri say duma jiili lañ duma du bëri de te jiili duma na paase bu ñu bëgg a dee day bëri lool ndax xel ngay demee
li maam Gorgui Ndiaye naan man sama biir bëre damay calculer si biir bëre mooy mbër da ngay calculer bu dee yaa nekk yaa mu may vent nga liggéey bu dee moom may woo vent nga gérer waaw loolu macha allah am na solo léegi General Malika daan na Diam Terry ëllëgu General Malika ci làmba lan la General Malika fan la jëm. waaw liggéey c'est am ñu mën a bëreel day liggéey jël combat bi ko war a génnee investir si li mu mën ak lu mu mënul yëpp fexe génn day jël combat bi ne jam g du génn man su ma ko yoroon toog waxtaan ak moom ne ko foo bëgg a dem mu ne dama bëgg a bokkaat damay dabi sama gars yi koo bëgg a bëreel mu ne la diw laa bëgg a bëreel du ma ko ragalloo kenn maa ngi ko baax ñeme nga coono gi ñeme nga liggéey bi mu ne waaw jaral na la ko ñu jël mu jaral ko mu liggéey ku munul daan amul g ku munul daan amul waaw day concentré wu ci carrière am liggéey xool li ko manqué ne surtout loolu gis nga liggéey moom da ngay xool li leen manqué chaque jour rek nga koy dolli loo xasa mën moom mën nga ko yaa ngi ci del doo xool mënuma lii ma koy yokk lii ma sama faiblesse dama koy def awma lii dama koy uti waaw macha allah Diam Terry mi ñàkk nag moom it lan fan lañ ko mën a xaar ëllëgam ci làmb lan la waaw Diam day entraîné booy yi ñu ngi fi ñu mën a bëreel bari na am ñoo xamante ne boo leen waxee Diam Terry avancé ma nii ñu jël ko mu xool combat bu baax xool mbër boo xamante ne mi ngi génn mu jël ko lancé waat carrière am xool combat bu baax mën na ko am bañ a taamu nag ndax boo daanoo pare moom di taamu te gars yi ñëwul la trop mën ngaa fay. yàqal na ko daal. bon xam nga ñaari combat am yi bee moo gagné mais ni mu gagné dafa xaw a sooxe. bii mu ñëw mooy dafa nekk en perte de vitesse dafa nekk di wàcc. léegi li muy def mooy day xool li tax muy wàcc man sama gis-gis li wàcc mooy surpoids bokk na ci. entraînement bu baaxul na xam nga fu mu doon entraîné ak ku ko entraîné mais ndaama kenn du ko sol ba mu feesee noonu ndaama lu doy noonu moom ndax tey ji man ak moom ak kay ne bu doon bëre normalement di bëre haut niveau bu ñu réglementé normalement 63 kilos la ñuy bëre waaw duñ romb 70 kilos yi 63 kilos sax dañuy bëre wala 65 kilos la ñuy bëre en temps normal sama taille yu Diam Terry ñëpp duñ romb 70 kilos duñ romb 70 kilos poids boobu la ñuy bëri ndax suñu taay loolu la ñu jox ndax ñoo tolloo taay waaw. am na solo maa lay jaajëfal bu baax. bàyyi ji li ñu ngi lay jaajëfal. dañuy wax ne rek jàmm ak salaam rek. ñu waajal lan la 24. le 24 novembre rek. en route ah. en route vers le 24. barki Rasulullah ñu ngi ci woo ñëpp nag. ñëpp ci jàmm incha allah ñëpp ñëw. ñëpp dinañ bëgg. jili àdduna ñëpp dinañ bëgg le 24 novembre incha allah. incha allahu rabbi den seetaan làmb den seetaan ambiance di leen seetaan lu ñu bëgg seetaan rek xam nga loo xasee wax moom dootul neex mais lu ñu bëgg a seetaan rek incha allah dinañ ko seetaan am na ay surprise yu bare bare mbég yàlla ñu ci yàlla yóbboo jàmm daal liñ ci undu def yëpp du bari nag de ndax bu baree rek après day kenn du xam lu mu duru lu ndaw la ñuy laal rek tooyal xolu Sénégal yëpp incha allah yaa ngi ci liggéey bi Sénégal yi dinañ kontaan waaw man wóolu naa la jàmme man wóolu naa leen de xam naa ne yéen a ngi ci liggéey bu doy waar loolu moom bu génnee Sénégalais yi seen xol dina tooy incha allah yàlla na yàlla moo tëddee. jërëjëf. lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti mais ku bëgg a gis prix dur xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dem